asalaamaaleykum gars yi jaar naa leen tey Serigne Dame Seck lañ invité tey balaa boobu abonné leen partagé aimé ñu ñëw ci cas bi léegi. loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee. newoon nga ma bëgg ma ñu su ma neexee sax appel di na ko nangami suur ngay dund. dee waay dee. ferme-moi. waaw jaajëf gars yi lambologue nag nee na affaire bi dégg-dégg la laaj mais Serigne Dame dégg ma li nga wax. man sëñ Dame am na ci ñoo xamante ni dama leen xool seen fan bu naree gàtt su ak yow li ma la fi xeexal defal la ñaari vidéo ma neexee fàttu xel waa ñaan sama borom mu yokkil leen ma wax leen seeni sarax ñu def seeni sarax wallahi la sim dañuy dundaat. waaw Serigne Dame kon mën nga yokk ay fan nii mën nga yokk ay fan Serigne Dame garaaw nga de yéeme nga torop. gërëw ma damaa doy waar. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. man gërëw ma damaa doy waar. da ngay soob chef. cey Serigne Dame a ngi nii de Serigne Dame du nit dégg naa sax yow am na leneen ak leneen loo mën. xëy sax man damaa seey defum ndox. da ngay soob chef. man su ma neexee man damaa seey defum ndox am na turu yàlla yoo xam boo ko yëkkatee da ngay mujj def am ndox. Serigne Dame loolu moom ëpp na moom mbaa boo nekkee ndox duñ la naan rek mbaa da nga mën a nekkaat nit Serigne Dame. li ma lay wax nii ñi miin tasawuf xam nañ li may wax am na ci nit ki fu mu egg roogi fi mu egg ci yàlla. waaw. bu ko neexee day def seey def ndox bu am neexaat ko mu defaat génn bëx defaat nit. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. man de mosuma am invité bu mel nii moom yow xanaa mën ngaa dekkil nit kon mën ngaa dekkil ku dee kon xanaa. daanaka koo xam ne amatuñ ci moom yaakaar. waaw. bu ñëwee Serigne Dame ma rek la ko. silmaxa mën nga ko faj. fan yu néew nag laa lay may ay fan yu néew. dee waay dee. ferme-moi. cey Serigne Dame nee na daanaka rek nee na daanaka mën na dekkil néew quoi mais yow yan feebar nga mën a faj. leen gën a garaaw moo de sida te man sida dama koy faj maa ngi ak sirru bi. da ngay soob chef. man sida dama koy faj. da ngay soob chef. Serigne Dame nee na mën na faj sida Serigne Dame de lépp la mën moom lépp la mën ak lan nga mënaat leneen lan. man takkitil man maa koy isi. takkitil fetal lu tàkk. waaw. ñi ma koy liggéeyal dama leen a jox fetal ñu dóor bu tàkkee ñu yóbbu seen xaalis bu tàkkul nga soog ma faa baal saa xaaj. dee waay dee. ferme-moi. Serigne Dame mbaa loolu wóor na mbaa dóor affaire mu tàkk wóorul de dañ kaa essayé ci yow rek. boo dóoree bal bi suuf lay def wala danaan kàcc kàcc wala ma def suuf. dee waay dee. ferme-moi. mais ñoom sëñ Dame moo ko fi ese. waaw Serigne Dame loolu de moom leer na moom la loolu kay yow kese yaa ko fii def moom xam-xam lu am la de Serigne Dame. léegi nag loolu ñu bëgg a wax ne xam-xam amul. moom ak yàlla ferme-moi. xam-xam am na boo wutul émission bi dana yàqu xam-xam lu am la. waaw Serigne Dame loolu kay leer na de xam-xam lu am na yow kese yaa ko ëppal est-ce que loolu jar na tax ñuy yàq émission bi. moom ak yàlla ferme-moi. boo filmé boo ñëwee fekk ma may faj nga filmé yow doo ñibbi. dee waay dee. ferme-moi. yow dégg laa ne yow xaw ma kan la ni déggati waaye yow dootuñu la déggati yow. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. affaire bi de mujjee naa métti moom Serigne Dame man ma doon waajal samay caméra ñëw filmé ji la bëgg ay preuve nga naan. fekkee fi may faje nga may filmé naan sëñ Dame ngi nii moo faj di wag yi boo ko defee ma taal la. da ngay soob chef. kon de bàyyi naa ko Serigne Dame man mi doon waajal samay bagages moom pour ñëw indi pour jox nit ñi preuve bàyyi naa ko yow doo nitu kese de. boo bëggee dégg dëgg ma wax la ko tey man du ma nitu kese. ferme-moi. manta ne la wala amul. jinne yi ci jëmbawam ñoom ñoo naan ma tudde ma Ousmane Sonko. jinne yi léeg-léeg ma tuubal jinne mu ne ma tudde ma Ousmane Sonko. dee waay dee. ferme-moi. waaw Serigne Dame foofu de d'accord naa ak yow moom ndax Ousmane Sonko chaque jour muy gën a dem chaque jour muy gën a jëm ci kaw moom. Ousmane baa da ngeen xam ne ni nit ñi mel ci moom jinne yee kera. Serigne Dame tey sa émission bi moom ëpp na loxo trop émission bi moom high level la émission bi. loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee. jaajëf Serigne Dame ñoo ngi lay gërëm di la sant di leen wax ne abonné leen partagé aimé vidéo bi maa leen di jox dig daje ci beneen vidéo affaire bi nag dégg-dégg la laaj jaajëf gars yi